tëbërëb dina rëbëtëb science rëbtëb xool fu sori rëbtëb dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb gis nga baalu tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës xaña moo dee rek day rëb rek di tëb di rëbëtëb rëbtëb dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb rëbtëb dina tëbërëb dina rëbëtëb rëbtëb baalu tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës xaña day rëb rek di tëb di rëbëtëb mais kii du Binta. waaw Modou. ma yow fi nga nekk. waaw mais da nga ñëw ci marché. dama ñëw ci marché bi yow. oui sama place ak yi gars yi. ah fi nga sa maa place. ngi door affaire jël yi nii xam nga. déedéet kay booy sant yëpp maa ngi door affaire yu naaj si booy di sol. ok macha allah bu fekkee mbokk ñi da ngay sañ ko doyal. mais tey moom bu dee ay oo ngay jënd pour sa woor yi xoolal lépp laay buub rek jox la ko yóbbu kër. ay yow xam naa loolu mais tey ay andi ma fi. non la wax ni. effet de toilette moo fi andi dama ñëw fi jëndee effet de toilette rek. ah maa jënd koo dara rek. non jënd ko ma dara. waaye xoolal loolu moom mooy géej gi am na ndox nañ dem loo joxoñ la ma tëb. voilà déedéet gëm naa loolu yow. du neexul eh Xaadim. kon caa ma fi waaw ma ñëw ma ànd ak sama fils ci biir marché bi ah. waaw eh waaw. Café Touba la ñuy naan. am na café yow borom café waaw. jaay ma café benn kaas. waaw waaw kay. kaas fukk la de. man juróom laay jënd de yow foo ma sa gisee café Touba ak kaas juróom. man juróom laay jënd yéen jigéen ñi daal nii rek. leer na ma ne sa jëkkër jox na la dépasse bu mat sëkk ngay coppati rek di coppati rek. café fukk la. man daal bu ma si yeb boo may jaay nga jaay ma waaw kaay ma jaay la moom kay amul problème. ëpp na. tuuti lii naan ko seet. café Touba. bii amul morom. man gone yi daara laa. kat kam. yi neex na. rëbtëb dina tëbërëb mais grand dina koy rëbëtëb xaar fii moi-même. pourquoi. ah pourquoi. mais lii yow yaay jaay café gi man daan doole rek. bañ kenn yab ma. mais yow yow mais yow sama man yow mais yow man maa la sama ot nga sama gan nga booy waaw. da nga war a xam samay principe grand ah nga respecté ko da nga bëgg yàq sama der fi yow Birane. je dois au moins travailler. travail lii mooy travail damay participer si loyer bi. bu fekkee pour loyer bi la xoolal laajatuma la dara loolu rek Birane te damaa bëgg nga déglu ma. il faut tamit man samay besoin yu bopp. samay tabac ak samay yenn affaire yu sew yi. yeneen ak yeneen. il faut ma liggéey. gis nga grand masse bàyyi say ngay wax man fii man garmi laa man koñ bi dañ ma xam dañ ma respecté xam nga lan la grand jàppal affaire yi ñuy def jërëjëf waay yal na la yàlla fay ba fan yii incha allah. kon waaye yow lan la sa kanam gi belliwul lan la ku billaay yow dañ ma andi nouvelle bu neex a neex a neex ma waroon a kontaan lool waaye sama xol bi neexul dara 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 kon waxagoo ma ba tey dara lu leer lan la ah waaw loolu nu mën a nekke nouvelle bu neex a neex a neex a neex ba yàgg loolu mu indiwaat lu naqar yi ban daal dara leerul ci man waxal yow tamit ah leerul de man daal ah
sam papa lañ fi sosaloon sos bu doy waar boo xam ne ma mere ko cee mere te fekk na loolu yëpp defu ci dara seetal loolu ah loolu saxari booy seet moo yóbbu sama yaay ndax naqar bu metti te tey jii ñu ñëw ne ma loolu yëpp dara amu ci waaye ñun fu ñu jëm ci àdduna bi ne kon li ngay wax ba tey comprendre ma ci dara dafa jaxasoo sama bopp. gis nga nag sama mag lii histoire bu yàgg la te dafa compliqué loolu daal nañ ko bàyyi noonu rek waaw nañ ko bàyyi noonu rek waaye xanaa robinet bi dafa am problème moo tax ngay rooti. déedéet amul benn problème. xam nga Anta. ni mu géré partage ndox mi moo ma neexul rek. waaw bu la neexul tamit comme code moo yor responsabilité ndox mi moo ko dénk léegi nga waxtaan ak moom. man bala ngay def dara. wallaahi bi ma gisee yenu paan bii. li jóge ci man lii rafetul te robinet nekk ci kër gii. man daal ay mbiram moom Anta daal mi ngi yow kan ngay waxal. bébé ma chérie xoolal dañ doon waxtaan rek waaye la xam na ne dara xew fi. dañ doon waxtaan rek bàyyi ma ak moom laay waxal. yow bu dee ñeme nga am nga fit li ngay woote mi ngi ci yow li nga waxoon jaaraat ci. yow doo ma dimbali nga bàyyi ma bañ maa indil benn problème xam nga yow man bi ma xamee ni nga mel ba tey laa la teg ñi tege dimbali ma nga def ni man nga bàyyi ma. duma la waat ci yow. Anta bàyyi noonu rek wax baaxul. maman bàyyi ma kii damay defanteeg moom ba mu saf yow li la naqadi teguma la ko dama toll sama temps di def lu ma neex belle lool waaw je suis belle. gel bu nice laa. belle moo taxit sa taal bee la tax a lamb nekk fi rek ku dugg génne sa morom dugg. déet waaye Samba loolu moo am. man li may def nëbbu ma ci dara xoolal fier ci bay bëgg a dee laa def dara laa ci nëbbul yow au contraire yow tu te caches. ki gën a ñàkk fayda ci kër gi nga ko séqal. amoo benn personnalité yow. ma tontu ci loolu. Astu demal sa biir néeg demal sa néeg. Astu yow kenn xamoon la benn histoire yow yaru nga teey nga. bul wàccee sa bopp. baal leen ma àq. baal leen ma àq wax ngeen dëgg. dootuma waxati. dootuma wax. war na ñu dem. yow ñun xam nañ lépp fii yow looy waxati lan ngay waxati fii ku fi nekkul ci bu gudd bi rek yaa ngi ci bu gàtt bi lépp la ñu xam nag. ya baate bay bëgg a dee dama laa faale man li ma bëgg a wax laa wax. rëb tëb dina tëb rëb dina rëb ba tëb rëb tëb dina tëb rëb dina rëb ba tëb rëb tëb mbaalu tëb ba ca kaw ni rës déet du ne rës xanja day rëb rek di tëb di rëb ba tëb